asalaamaaleykum la familia maa ngi leen di nuyu bu baax waa Polyglot House di leen dalalaat ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon bi nag dafa doon lu am solo parce que dafa bëri ñu ma koy laaj muy los verbos maanaam verbe yi ci espagnol. loolu boo gisee nag mu xawoon a yeex tuuti dama doon préparer loo xam ne tey su ma ko commencé incha allah dinaa mën di dugal leçon yi muy koy continuer li tax mooy verbe yi dañoo bëri. te comme que wàllum grammaire la ak loo xam ne dafa xaw a nuroog lu xaw a technique tuuti moo tax il fallait ma am yoon boo xam ne bu ma ci jaaree dina mën a yomb ci ñëpp comme ça ñu mën ko teewlu ba tax na tey ñu ñëw ak yéen ci leçon boo xam ne mooy doon tàmbale bi dinañ ci ñëw di waxtaan ci verbe yi ak nan ngeen ko mën a jëfandikoo ci bu dee présent bu dee futur bu dee passé waaye tamit balaa ñuy dugg ci loolu ci leçon bi dañ leen di indil verbe yi yan groupe yi verbe ñoo am maanaam espagnol nan la xaajalee verbe yi parce que boo xoolee am na ñetti façon yoo xam ne ñetti façon verbe ci espagnol ñoo xam ne li ñuy terminer maanaam seen i jeexantal bokkul yooyu yëpp dinañ ci indi leeral bu ko defee tamit dinañ leen jël benn par benn indi ci ay exemple wax leen nan lañ koy conjuguer ak boo koy jëfandikoo lan mooy changer ak lan ngay dindi dugal leneen yooyu noonu yëpp dinañ ko indi ay leeral ci vidéo bi ba nga xam ne tey bu ma la expliquer benn verbe bu bokk ci benn groupe boo ci jógee yow incha allah verbe boobu boo gisee des verbe bu bokk ci groupe boobu rek yow da nga koy mën a jëfandikoo ndaxte da ngay dem rek mel ne ku naan 1 plus 1 égale 2 moo tax ñu naan grammaire dafa xaw a technique dafa mel ne mathématique parce que day am ay règles yoo xam ne dafa am ay bagages yu ñuy teg yoo xam ne moom ngay appliquer rek bu ko defee jafe-jafe mën naa bañ a am kon tey ni ñuy tàmbalee mooy dinaa leen balaa ñuy dugg ci leçon bi damay leen indil groupe bi verbe yi ba nga xam ne da nga xam ne bii mooy verbe bu bokk ci groupe bii mooy verbe bu bokk ci groupe bii mooy verbe bu bokk ci groupe bi nan lañ koy xàmmee bu ko defee suñ defee noonu ba pare ñu jël groupe bi ci njëkk muy verbe yi nga xam ne ar lañ terminé ñu wax leen nan lañ koy conjuguer ci présent bu ko defee buñ jógee foofu ñu daal di leen di jox ay genre tàggatu jox leen ay limu verbe yoo xam ne ci wolof lay nekk bu ko defee yow nga traduire ko ci espagnol buñ jógee ci loolu jox leen ay lim yoo xam ne ci espagnol la nekk ngeen traduire ko ci wolof xam nga boo defee dalay te permettre tamit yow li nga jàng balaa ngay jóge fi nga jànge nga daal di ci tàggatu boo defee bu ëllëgee boo ñëwee tamit nga gën a nga tàggatuwaat boo koy def noonu incha allah yàlla mën naa def mu toog ci sa bopp. kon tey loolu lañ leen indil di leen fàttali rek ne groupe bi tamit taxawalaat nañ benn groupe bu bees pour Telegram ma nga am. xam nga ubbi woon nañ benn chaîne Telegram di fa jàngale waaye loolu léegi boobu dafa fees dañ ubbiwaat beneen boo xam ne pour ñi nga xam ne bëgg nañ xóotal seen njàng bu ko defee numéro bi ni ngeen koy gisee noonu ci écran bi ku ma ci envoyé message rek parfois nga woo ma nag doo ma jot parce que bu nekkee ci liggéey bi mais boo ma bàyyilee message rek dinaa la indil leeral ci inscription yi nan lay demee ak mensualité yi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. comme ni ma ko doon waxe ci bi may tàmbali. espagnol am nañ mën nañoo xaajale verbe yi ci ñetti groupe nan lañ koy xàmmee yomb na waaw parce que verbe bu ci nekk rek boo ci jël dafa am nu mu jeexee maanaam tey bu ma nee cantar ar lay terminer su ma nee comer er lay terminer su ma nee bibir ir lay terminer kon si jeexital verbe yooyu maanaam ñaari araf yu mujj yooyu ci verbe bi moom moo ñuy dimbali ñu mën a xam ndax lii verbe bi ci groupe bi la bokk wala ci verbe bi ci groupe B la bokk kon maanaam verbe yi nga xam ne seen jeexital ar lay doon ñoom ñoo bokk groupe verbe yi nga xam ne seen jeexital er lay doon ñoom ñoo bokk groupe verbe yi nga xam ne seen jeexital ir lay doon ñoo bokk groupe comme tey buñ jëleen verbe yi nga xam ne ñoom ar la ñuy terminer mën nañ cee joxe exemple comme lu mel ne cantar muy way bailar muy fecc nadar muy fey kon yooyu da ngay gis ne ar lay terminer moo tax ñu ne los verbos en ar cantar bailar nadar trabajar buscar yooyu noonu yëpp ñoom ñoo bokk seen groupe kon loolu mooy verbe yi nga xam ne groupe boobu lañ bokk muy ñoom seen terminaison ar lay doon bu jógee ci yooyu tamit am nañ beneen groupe boo xam ne er la ñuy terminer er comme bu ma nee comer muy lekk beber muy naan leer muy liir xam nga
kon yooyu da ngay gis ne comer, beber, leer day mel ne sax ab rime la maanaam dañ koy tegale comme way waaye er bi lañ bokk. boo xoolee leneen li nga xam ne moom lañ binde noir balaa ñu ci yegg ni ñu ñëw ci beneen groupe bi ba pare am na beneen groupe boo xam ne tamit ir la ñuy terminer comme buñ ne dormir, sentir, abrir. Dormir mooy nelaw, sentir mooy nga yëg dara, sentir dara, abrir nga ubbi dara, ubbi, abrir. kon da ngay gis ne tamit yooyu ir la ñuy terminer. kon fii da ngay gis ne partie yi ma def ñu bind ko xonq maanaam ar yi, er ak ir, loolu moom mooy terminaison verbe yi. lu am solo la ñu bàyyi ci xel parce que moom moo ñuy permettre ñu mën a xam verbe bi fan la bokk, ban groupe la bokk, parce que groupe bu ci nekk rek daa am nu ñu koy conjuguer. léegi bu ñu jógee ci loolu tamit ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy yàqu verbe bi, maanaam ñu koy wax base verbe bi. comme tey bu ma jëlee kantaar da ngay gis ne am na lu ma bindee ñuul, am na lu ma bindee xonq. kant bi CANT boobu noonu mooy base verbe bi. ar bi mooy terminaison bi. suñ demee ci beneen groupe bi comer, comme bi mooy base verbe bi, er mooy terminaison bi. suñ demee ci dormir, dorm moom mooy base verbe bi, ir mooy terminaison bi. lii dafa baax lool ñu man ko di ko génne, ndaxte bu ko defee comme ni ma leen doon wax sànq day mel ne buñ demee ba maîtriser lii leneen li ciy ñëw day mel ne 1 + 1 = 2 parce que dama leen di jox verbe bu maanaam groupe bu ci nekk boo ko bëggee conjuguer ci au présent yan terminaison ngay jël, comme boo dindee lu xonq li lan nga fay def. bu ko defee yow boo xamee base verbe bi xam terminaison yi léegi da ngay jël rek di changer. moo tax ma ne dafa am solo lool balaa ñuy dugg ci leeral yi nga xam ne moom moo jëm ci groupe ar après ñu dem ci er après ir dañuy leeral bu baax a baax ñetti groupe yi nan la demee ba pare moo tax ñu defe ko noonu. waaw kon léegi dañuy ñëw andi ay leeral ci los verbos en ar. los verbos en ar mooy verbe yi nga xam ne ar la ñuy terminer comme cantar, bailar, trabajar comme exemple yi ma leen jox sànq. kon verbe yooyu noonu tey buñ ko bëggee conjuguer ci présent dafa am ay terminaison yoo xam ne moom la ñuy jël buñ dindee ar bi nga xam ne moom mooy jeexal verbe bi dañ koy dindi teg ko nële daal di jël base verbe bi comme li ma leen waxoon mooy base bi mooy liñ bind lu ñuul daal di koy remplacer ak yii nga xam ne moom laa leen bëgg indi leeral. kon ñu gis ne tey tamit bu ñuy conjuguer dañ naan da ngay utiliser personne bu fekkee ne yow yaay wax wala da ngay wax ak diw wala comme yow yaay wax wala moom mooy wax wala ñun ñooy wax wala yéen ñeenay wax wala ñoom ñee ñooy wax. yooyu noonu lañ tuddee los pronombres personales en espagnol comme boo gisee moom laa bindee ñuul tamit yo, tú, él, ella, usted. yii nii moom laa njëkk a indi parce que ñoom ñooy singulier maanaam benn nit lay doon. après bu ñu jógee ci dinañ dem ci pluriel bi waaye fi ñu toll nañ waxtaan ci yii ba pare bu ko defee ñu jàll ci yeneen lii mooy los pronombres singulares maanaam benn nit la comme bu ma nee joo man kase la su ma nee tu yow kase la su ma nee el maanaam moom kase la moom ku góor ki ella moom ku jigéen ki usted yow xam nga mën naa doon góor wala mu doon jigéen bu boobaa benn nit la moo tax ñu leen di woowee singulier benn. waaw léegi nag nga gis tamit ci wet gi ma indi fa ay maanaam terminaison yoo xam ne yu rouge o, as, a bii daanaka day yomb parce que boo xoolee lan moo tax ma leen doon expliquer terminaison verbe yi ci début ba ne leen yi nga xam ne ar lañ terminer day baax lool ñu xam lan mooy base verbe bi ak lan mooy terminaison bi. léegi bu ñu jëlee base verbe bi léegi terminaison bi nga xam ne moo nekkoon ar dañ koy remplacer ak yu bees yi nga xam ne moom lañ yor muy o, as wala a muy dépendre ci kan mooy wax. tey suñ jëlee benn exemple verbe ma ne cantar par exemple su ma nee man damay way yo canto damay jël cant comme ni ma leen ko waxee woon daal di dindi gi damay jël cantar daal di dindi ar bi daal di ciy dolli o bi muy yo canto kon man maay wax yo canto. su nekkee ne damaa bëgg ne yow tu cantas damay jël cantar ma dindi ar bi daal di ciy dolli as bi muy tu cantas xam nga su fekkee ne dama naan moom ku góor ki mooy wax el canta damay jël cantar ma dindi ar bi daal di ciy dolli a bi el canta. bu dee ku jigéen ki moom ku jigéen ki ella canta. bu dee moom mën naa doon góor wala jigéen waaye dañ ciy joxe respect mooy usted canta. kon lii doon la loo xam ne daanaka jafewul ndax boo xamee yoon wi rek day daal di mel ne comme ni ma ko waxee naanum ndox
moo tax ñu indi leeral yi ndànk-ndànk di ko dindi par benn bu ko defee yow léegi soo paree ba toog ba jël yooyu yëpp boole pièces yi par benn da daal di nga xam ne yow da ngay jël rek boole après verbe bi doon ni nga ko bëggee. kon mu ngi noonu boo xoolee ci partie singulier bi AR bi ñetti façon yi la am muy O wala AS wala A xam nga léegi bu ko defee yow boo jëlee base verbe bi yii nga ciy indi rek daal di koy changer mu doon. kon léegi dañuy jàll ci beneen bi nga xam ne moom mooy pluriel bi. waaw comme ni ma leen ko expliquer sànq ne leen dafa am singulier maanaam benn nit ak bu nekkee ne ñaari nit jëm kaw lii nag mooy plural mooy bu fekkee ne ñaar la jëm kaw lu mu dee ñaari nit jëm kaw. su ma nee nosotros maanaam ñun bu ma nee ñun maanaam am na man ak au moins kenn ñun xam nga nosotros bu dee ñun ñu góor ñi par exemple bu nekkoon ne téeméeri jigéen la sax ak benn góor bu boobaa nosotros ngay wax xam nga lu tax ñu defee ko noonu nag waaye maam daal ñu jàppee ko noonu maanaam nosotros maanaam bu góor bu dee ñu góor la comme bàyyi ci leeral rek bàyyi ci xel bu nekkee ne da nga am jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi sax wala nga am 50 jigéen mais benn góor nekk si bu boobaa nosotros ngay wax. nosotras bu dee ay jigéen kase ñun ñu jigéen ñi xam nga nosotras vosotros maanaam yéen ñu góor ñi comme ni ma ko waxee sànq tamit ci jigéen ñi bu nekkee jigéen ñi ëpp sax waaye benn góor a ngi ci bu boobaa vosotros ngay wax. bu dee vosotras yéen ñu jigéen ñi ellos ñoom ñu góor ñi ellas ñoom ñu jigéen ñi ustedes yéen mën naa doon góor mën naa doon jigéen xam nga wala astaghfirullah maanaam yéen ñoom ustedes xam nga léegi lan moo ko wutale ak yee passé nee naa leen bu dee singulier maanaam kii wax benn nit lay doon waaw mais fii nag lu mu bon kii wax ñaari nit jëm kaw lay doon moo tax ñu doon pluriel. léegi li nga xam ne tamit moom lañ defoon fële maanaam jël verbe bi par exemple ñu delluwaat ci cantar ñu xam ne cantar kat AR lay terminer mooy terminaison bi waaye base verbe bi mooy cant. léegi damay dindi AR bi daal di jël terminaison yi nga xam ne moom laa yor fii nii ci moom lañ li nekk ci écran bi nii mooy amos ais an daal di ko ci toftal bu ko defee mu am verbe conjugué verbe bi au présent. ñu bàyyi xel nag verbe bii nii présent la terminaison yii ñu gis nii ñi ko jàng c'est le présent maanaam moment présent la après dinañ indi yeneen yoo xam ne passé la ay futur ak yu demee noonu mais fi ñu toll nii verbe présent maanaam moment présent lañ koy conjugué. ba tax na su ma jëlee cantar daal di dindi AR bi daal di am base verbe bu muy cant damay jël rek pronom personnel bi muy nosotros par exemple nosotros cantamos. damay dindi AR bi daal di koy remplacer ak amos bi nosotros cantamos ñun dañuy way nosotros cantamos wala nosotras cantamos xam nga ñun dañuy way. vosotros cantáis amoon nañ cantar ñu dindi AR bi daal di indi ais bi daal di ko ci dolli vosotros cantáis vosotras cantáis xam nga bu dee ñun ñu góor ñi la wala ñun ñu jigéen safara bu dee yéen ñu góor ñi la wala yéen ñu jigéen ñi vosotros cantáis vosotras cantáis ellos cantan ñoom ñu góor ñi dañuy way ellos cantan ellas ñoom ñu jigéen ñi cantan ustedes cantan kon fii comme ni ngeen ko gisee rek boo xasee xam base verbe bi xam terminaison verbe bi da nga koy daal di changer ak yu bees yi nga xam ne moom mooy bu fekkee ne da ngaa bëgg a conjuguer verbe ci espagnol au présent verbe buy terminer AR dafa am solo lool parce que terminaison yi mënoo ko jël di ko utiliser ci verbe boo xam ne comme lu mel ne comer nga xam ne ER lay terminer bu boobaa da ngay juum grammaticalement day du baax waaw moo tax dafa am solo lool ñu ràññeerle verbe yi ba pare comme ni ma ko defee léegi nga xam ne lii nii verbe yi nga xam ne AR rek la ñuy terminer moom nga ko mën a utiliser daal di ko koy ci def jël ko teg ko ci base verbe bi ak pronom personnel bi bu ko defee nga am verbe bi au présent simple kon pluriel baa ngi noonu. bu ko defee comme moom laa doon jël exemple muy cantar dañ koy indi daal di koy conjuguer au présent
xam nga daal di leen di wan conjugaison bi bu ko defee ñu xool comme li ma xam ne maa ngi koy nekk di wax di ratata di boobu ba léegi wax ju bëri ji léegi nag ñu daal di koy teg nag xam nga def ko ci écran bi bu ko defee ngeen mën ko gis bu boobaa dama naan verbe bi cantar la cantar kon terminaison bi ar la base bi mooy cant di ngeen ko gis ma leeral ko ci bind ko ci bind mu ñuul ak terminaison yi xonq yo canto damay way tú cantas yow da ngay way él canta moom ku góor ki day way ella canta moom ku jigéen ki day way ella canta usted canta yow da ngay way léegi comme niñ ko leerale woon tamit ci début bi bii mooy pluriel bu dee kii wax kenn nit dong la pluriel astaghfirullah maanaam pluriel singulier parce que pluriel mooy bu nekkee ne kii wax ñaar la jëm kaw singulier mooy benn nit jo man tu yow el moom bu ko defee ñu bàyyi ci xel waaw léegi buñ jàllee ci pluriel bi maanaam ñaar jëm kaw bu boobaa dama naan nosotros cantamos maanaam ñun dañuy way ñun ñu góor ñi nosotras cantamos ñun ñu jigéen ñi maanaam dañuy way nosotras cantamos vosotros cantáis yéen ñu góor ñi vosotros cantáis vosotras cantáis vosotras yéen ñu jigéen ñi cantáis vosotras cantáis ellos cantan ellas cantan ustedes cantan kon da ngay gis ne ellos ellas ak ustedes ñoom ñoo yam terminaison xam nga ellos cantan ellas cantan ustedes cantan kon mu ngi noonu muy pluriel bi nga xam ne kam tey ni ma ko expliqué sànq rek da ngay jël cantar nga jël base verbe bi daal di dindi terminaison ar bi daal di ciy def terminaison yi nga xam ne nii moom ngeen gis en rouge bu ko defee nga am verbe cantar conjugué au présent simple ci espagnol. waaw léegi li ñuy def mooy dama leen di indil ay verbe yoo xam ne ay exemple maanaam jox leen ay xeetu verbe yoo xam ne ci ñoom ñëpp ar lañ terminé xam nga bu ko defee nga yokk sa vocabulaire nga gën a xam ay verbe liñ ci jublu buñ paree dinañ leen jox ay exemple maanaam ay tàggatu ay exercice yoo xam ne comme ni ma koy sànq dinañ leen ci jox ay exemple phrase ci espagnol ci wolof la ñuy njëkkee ngeen traduire ko seen bopp ci espagnol bu ko defee ñu jox leen yeneen yoo xam ne ci espagnol la ngeen traduire ko wolof waaw bu ko defee loolu dina la dimbali li nga xam ne jàng nga ko nga mën ko mettre en pratique nga mën ko utiliser bu ko defee nga bañ ko fàtte kon di leen ñaan ngeen seetaan ba mu jeex bu ko defee teewlu bi mën a am solo mu mën a des ci sa bopp waaw kon li ñuy commencer mooy amar bokkul ak sant amar nag amar comme amar naar non non amar mooy bëgg bëgg buscar mooy seet buscar andar mooy dox dox bailar fecc caminar mooy dox caminar ak andar yëpp dox la ñuy tekki caminar dox caminar comprar mooy jënd escuchar déglu mooy déglu esperar xaar bi sax est-ce que bokkul ci verbe espagnol yi
comme que AR lay terminer non mais wolof la. Esperar xaar. Estudiar jàng. Estudiar jàng. Estudiar jàng. kon da ngay gis ne verbe yii nii yëpp ar, amar, buscar, andar, bailar, caminar, comprar, escuchar, esperar, estudiar ñoom ñëpp AR lañ terminé. kon li ngay def mooy jéem a xool verbe yi bu ci nekk lan mooy base verbe bi comme suñ jëlee amar tey suñ dindee AR bi mooy terminaison bi da ngay dese am. kon bu boobaa da ngay dellu ci leçon bi terminaison yi ñu leen wanoon muy o, as, a, amos, ais ak an. bu boobaa ça dépend ci kiy wax tey su ma nee joo kon o laa ci teg yoo amo xam nga tu amas. noonu ngeen koy pratiquer ndànk-ndànk bu la nee nga jël verbe bu la neex fii daal di dellu comme ni ma def ak kantar nga def même chose bu ko defee da ngay daal di am verbe boobu au présent. des na nañ leen indil beneen liste bi. am nañ tamit hablar muy wax. hablar wax. jebar yóbbu. jebar yóbbu. llegar yegg. llegar yegg. llegar mooy yegg. mirar xool. mirar xool. pagar fay. pagar fay. practicar tàggatu. practicar tàggatu. preparar waajal. preparar waajal wala waaj. waaj. tocar laal. tocar laal waaye tocar maanaam beneen tekki comme tey par exemple kuy guitare koo xam ne day guitare kat la comme nga ne yo toco la guitarra maanaam man damay jouer guitare kon foofu tocar boobu noonu bokkul ak laal bi nga xam ne fii nii laal dara comme toca non mais tocas bu ma laal. toca eso laal lii kon boobaa tocar ci contexte bi tamit da lay dimbali nga mën a xam ndax da nga koy tekkee comme laal wala comme jouer maanaam di comme guitare wala yu demee noonu comme instrument musique en général ci lañ koy utiliser bu demee côté boobu. tomar mooy naan. tomar naan. trabajar mooy liggéey. liggéey rek moo am solo liggéey trabajar. waaw kon loolu mooy beneen liste bi comme niñ ko waxee woon sànq ne rek moom it ñoom ñëpp aar lañ terminé hablar jebar llegar mirar pagar practicar même chose ngay def dindil AR bi jëlal base verbe bi muy base verbe bi nga dem jël terminaison yi nga xam ne am nañ ko fee ci njël benn leçon bi nga daal di ko ci teg bu ko defee verbe bi daal di nekk xam nga au présent simple. waaw kon fi ñu koy jeexale rek mooy tàggatu bi ma leen doon expliquer sànq. niñ koy defee mooy dama leen di jox tekki bi ci wolof yow bu ko defee nga jéem a seet ci verbe yi nga xam ne jot na nga ko jàng nga daal di koy tekki en espagnol nga bindal ma ko ci commentaire yi bu ko defee ñu xool incha allah. bu ma nee damay way nan nga koy waxee ci espagnol way wax naa leen mooy lan ci espagnol kon xam ngeen tamit lan mooy damay way. bu nee da nga ne dangay way da ngeen di dox da ngeen di dox dafay jënd dañuy wax damay jàng
damay jàng. léegi yi ma leen jox nii yëpp da ngeen di xool nan nga koy traduire ci espagnol. bu ko defee nga bind ko ci commentaire yi incha allah dinañ ci indi bu ci baaxee wala bu ci amee yenn nu ñu koy waxee ay dëng-dëng wala yooyu incha allah dinañ ko corriger leeral leen ko bu baax a baax. kon mu ngi noonu léegi jox naa leen ko ci wolof da ngeen koy def ci commentaire yi nan lañ koy waxee ci espagnol. léegi bu ko defee ñu jàll ci partie espagnol bi. même chose rek fële wolof la nga traduire ko ci espagnol waaye léegi dañ leen di jox espagnol nga def ko ci wolof. Tú bailas. Tú bailas. Tú bailas. Tú bailas. Tú bailas. Tuuti ma tekki ko de. Nosotros cantamos. Nosotros cantamos. Nosotros cantamos. Nosotros cantamos. Ellos andan. Ellos andan. Ella escucha. Ella escucha. Ella escucha. Ellos preparan. Ellos preparan. Vosotros trabajáis. Vosotros trabajáis. Vosotros trabajáis. Vosotros trabajáis. kon mu ngi noonu même chose ak bële commentaire yi ngeen di def seeni réponse bu ko defee ñun ñu mën cee jot man leen a wax ndax ni ngeen ko defee noonu la wala am na ay yoo xam ne am na ay dëng-dëng bu ko defee ñu jàppale leen ci bu ko képp koo xam ne tamit am nga ci laaj wala doo loo xam ne leerul bind ko ci commentaire incha allah dinañ ci indi ay leeral. waaw di leen ñaan tamit ngeen jàpp ci liggéey bi di partager vidéo yi jàpp leen ci parce que noonu da ngeen ci mën a jàppe partager ko bu ko defee ñun tamit dinañu jox courage ñu mën à chaque fois di xalaat di toog di defar ay vidéo parce que tamit affaire dafa xaw a metti da ngay toog di xalaat bind ko ci sa kay préparé ba pare après nga jëmaat xam nga nu ñu koy waxee war ko defaat ci toogaat ci vidéo ci ordinateur bi war ko préparer def ko vidéo yooyu noonu yëpp day jël temps. moo tax bu fekkee ne dañu gis ne tamit nit ñi daanaka comme nit ñi niñ koy faral di def ñëw rek télécharger vidéo bi daal di koy yor sa téléphone loolu tamit amul njëriñ dina la amal njëriñ yow mi nga xam ne yaa ko télécharger waaye ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey loolu baaxul ci ñun. moo tax bu fekkee ne da nga koy def ñu ngi leen di ñaan bu ko télécharger à chaque fois soo ko soxlaa ñëwal ci YouTube bi nga seetaan jàng bind li ngay bind après nga dem. bu ko defee tamit bu la neex boo bëggee partager YouTube bi mën nga ko fa partager mën nga jël lien bi ci directement daal di koy envoyer nit bu ko defee moom mu seetaan ko moo gën nga koy télécharger di yóbbu sa internet maanaam da nga yóbbu sa connexion ba pare te mooy loolu waaw doo ñu jàppale ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu waaw. kon sama gars yi mu ngi noonu rek comme ni ma ko waxee daanaka jeexal naa ko sax fële sànq bi may tëj waaye di leen fàttaliwaat rek leçon bi moom mu ngi noonu lu am solo la muy loo xam ne tàmbali nañ ko te bëgg nañ ko yeggali comme niñ leen ko waxee waaye yeggali bi tamit mu ngi aju ci yéen ngeen jàpp ci bu baax a baax comme ni ma ko waxee nan ngeen ciy jàppee mooy enregistrement yi ngeen di def comme jël vidéo bi ci YouTube enregistré ko teg ko sa téléphone wala daggate ko di ko envoyé parce que parfois damay toog ba mu yàgg nit envoyé ma benn partie vidéo wala am na koo xam ne sax Telegram pas Telegram mu ngi nu ñu koy waxee TikTok day jël samay vidéo YouTube la koy téléchargé dem daggate ko di ko dugal Telegram am TikTok am xam nga ne loolu tamit saa yi daanaka neexul daal neexul te bu ma ko commentaire wala dara day éliminer sama commentaire bloqué ma mais nag yàlla baax na suñ borom moom gëmul nelawul képp ku ciy def tamit di def yaakaar ne moom man nga koy def da ngay nax sa bopp rek parce que yàlla moom def na li muy def ba pare te xam na gis na lépp waaw moo tax tamit képp koo xam ne yaa ngi ciy téléchargé di ko téye si sa téléphone wala yooyu noonu yëpp comme ni ma ko waxee rek day loo xam ne dina baax ci yow mais baaxul ci ñun ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey parce que ñun vues yi lañ ci soxla ak ñi nga xam ne ñoo ngi koy partagé mu mën a yegg ci ñeneen ñu mën a am courage defar di continuer di defar vidéo yi comme ni ma ko waxee affaire yi yombul waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ndokkale ci at mi nga xam ne ñoo ngi koy dugg si di leen ñaanal atum jàmm yàlla defal ñu ci ay xewal yu bëree bëri képp koo xam ne am nga ci ay projet wala lu mën ci doon rek yàlla na ko suñu borom mottali waaw bu dee li gën ci yow bu dul li gën ci yow tamit mu def ko ba mu gën rek mu jox la ko jox ñu defal ñu xewal ñun ñëpp jaa ngeen jëf